émission bi sañ nga ko. coupe baa ngi nii sama loxo nii ma ko gis nii ma téye nii lii mooy coupe bi. man weddiwuma la parce que Karamba xam naa ma xam ci yow mais damaa bëgg nga may ma bali na bi li ma ci mën a wax lan la. nañ fexee lonkati galgal bi. dafa am galgal. defet la. Karamba sa wax ji rëy na de. barke Serigne Fallou galgal boobu defet la te Sénégal da koy am bu ko amulee yàlla na yàlla yóbbu sama bakken bi en direct. amoo looy laajaat. waaw kon dañuy dellu xam naa def ci beneen question man ka da ngaa yóbbu sama coupe. amul defet yàlla na yàlla yóbbu sama bakken bi parce que nañ bëgg a yaakaar moo indi coupe du monde bi. léegi imagine si sénégalais bi ma doon ñi ñu yóbbu Qatar xanaa duñ ay sénégalais ñi yóbbu Qatar ay lan lañ. ay sénégalais lañu. man lan laa. sénégalais nga. ndax ñu bàyyi ma fi. waaw loolu moom après. waaw loolu Qatar ay lan lañ. ñooñu ay sénégalais lañu. man lan laa. sénégalais nga. am naa carte d'identité sénégalais. waaw bu baax passeport. dëgg la. léegi ndax ñu yóbbu ñooñu bàyyi te ñooñu amul kenn ku ci def benn résultat pour qualification coupe d'Afrique wala coupe du monde Sénégal nu muy doxee. dëkk boo xam ne nee nañ 95% ay musulman lañ ba noppi à chaque fois ñu topp manipulateurs yi ñu ñuy wax ay waxu dof yoo xam ne man xawma ay jullit lañ ñun xawma lan lañ quoi nekk leen ay nit diglu leen oustaz Alioune Sall diglu leen ko. woon coupe d'Afrique du fi mës a ñëw. waaw ñëwu fee. ñëw na kay. ka ne woon bis sàngam avion bi day dal ca université ba. daloon na ca. déet dalu ca de. ka ne woon mër sàng ma koy daanoon na ko. déedéet. dafa am loo xam ne li yonent bi daa wax ne. jabarkat. day am juróom-ñeent fukki dëgg ak juróom-ñeent fukki fen ak juróom-ñeent. rax ca génn dëgg. mu ne même su waxee dëgg waxul dëgg. dégg naa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass daan wax ne njabarkat dëggam fen la. jax na. kadabal munajjimuna walaw sadaxu. léegi nag man ak yow su ma ne woon. équipe sàngam dañ doon équipe sàngam. yow tam nga wax ko. nga wax safaan ba. kee wax ba kee wax safaan ba. faaw dina am ku tombé. très bien kooku ci tombé nag ñu bëgg ko defal bës wala ñu bëgg ko defal nangam non non du noonu ñun daal li ñu sunu diini sant mooy weddi njabar. weddi gisaane. loolu la ñu sant. wa man ataa kaahinan fa saddaqahu faqad kafara bimaa unzila ala Muhammad yonent bi nee na képp ku gëm ak njabar gëmatu alxuraan. am na fi mbër mu fi daan bëre danaa ko faral wax sëñ Mbàkke Sylla yal na ko yàlla yokku wér. Modou Lo daf doon bëre. am ku ne ca làmb ja. Modou Lo dañ koy daan wetam nday joram lay daanoo. Modou Lo daan Bécaye Mbaye ne ko. ndax gëmoon nga ne. dañ lay daan. mu ne ko père Bécaye. su ma ko gëmoon weddi alxuraan. moom Modou Lo. lii la ko wax. su ma gëmoon li kii wax kon man alxuraan laay weddi te kon jarul may bëri. xam naa ne dina am ñu fi ñëw nag naan dañ koy défendre ak dañ koy jàppale gis ngeen yéen bu dee ay jullit ngeen war ngeen a delloo si seen xel ci yàlla tuuti à chaque fois genre événement yi toll nii bu amee rek gars yi genre dof yi profité ci di dugg seen maay ni ngeen naan moo fi nekk ak yóbbu leen ko mu jëli coupe bi yàlla ci loxo yàlla la nekk yàlla bind na ki ko war a jël ba pare. coupe bi du jinne moo koy jël du rab du kenn yàlla suñu borom mooy joxe la ko neex jox na ko ko neex xamala moo fi des julli ñaanal yàlla suñu équipe bi mu egg fu sori wala mu jël coupe bi mais topp fii sa fan yëpp yéen a ngi koy defal promotion Karamba nekk leen ay nit gëm leen yàlla tuuti ñii duñ dërëm ay nit kese lañ duñ dërëm maa ko wax ay nit kese lañ yéen nag sénégalais yi manipuler leen dafa yomb à chaque fois bu genre événement yi am mel ni amee ay dof yu mel ni profité ci dugg seen maaye nii waaw yóbbu leen ma ku baa ngi nii sama loxo waaw galgal bi Sénégal dañ koy dóor loolu ay dóor la gis nga man mi sax mën naa joxe score ne mag ci Sénégal bi nii lay demee bu fekkee dafa tombeek li ma wax am nan laay def fii lay taxaw di ngandalu ngeen naan waaw kii booy bi nii fekk na damay sóob il faut ngeen nekk ay nit tuuti sa waay néew ñu kenn amul xam-xam am na ñu yàlla may mais ñi yàlla may dañu am nu ñuy mel boo leen xoolee di nga xam ne ñii yàlla am na lu mu def si ñoom waaye du ay samba surabale yu nekk ci àll bi di sonal nit ñi ngeen topp leen naan Karamba waaye nekk leen ay nit waaye sama gars yi ñu ngi mel ne nekk ñu ñun ay jullit nee nañ 95% ay musulman lañ mais war nañoo xoolaat suñu boobu tuuti quoi sama gars yi
man bu ma nee damaa yor coupe bi mu ngi ci samay loxo sénégalais laa lan laay xaale ay fédération di ma yónni wala ñu may yóbbu fan yi yëpp yaa ngi génnee ay millions di wane ne dangaa gagné ci naar bi xaalis bi nga gagné ci naar bi pass yi nga dem Qatar nga dem jëli coupe bi mu ngi sa loxo jëru woon sax ngay dem Qatar yëkkati ko nga jox ko Koulibaly mu yëkkati ko Sénégal neex coupe baa ngi sa loxo dërëm néewul sa loxo sama waa ji man la gars yi ñoo xam man Sénégal xaw ma kañ la ñuy nekk nit bu tayee Salba Ndom la bu subaa Adamo la bu ginnaaw subaa Karamba ginnaawaati suba keneen lay doon à chaque fois rek ngeen attardé wu si ay dof yoo xamante ne nii tekkiwuñ dërëm di profité ci yéen si seen affaire de manque d'intelligence bi nga xam ne mu ngi ci sénégalais yi quoi ngeen topp Karamba yóbbu leen ko na yóbbu boppam fan yi yëpp mu ngi wane ay millions ci TikTok bi na yóbbu boppam xanaa Sénégal jaralu ko. xaar ma ñëw yuuxul ci kaw waaye régler say problème mu kaa yaa leen mën